subhanallah walhamdulillah la ilaha illallah buñ ko nara toppi fii la ñuy fanaan waaye kenn ku nekk liñ ci def yépp mooy yàlla moo tax ñu def ko ak sayyiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak soppay baay bu mu ne lim leen waxoon sànq rek la leen di wax yëf yi du yëfam de yëf yi yëfu baay bu la atam mu ne dafa jékki-jékki rek yebal ba kii nga xam ne mooy Bekkaay Faal jox ko xaalis bu takku mu ne ko Bekkaay demal ma fi nga xam ne mooy saaragati nga xoolal ma yëngu xale yi nu mel foofu mu ne ko Bekkaay Faal ñëw indi xaalis bu bari waaye nag waxul ko kenn mu fanaan ak ñoom mu ne guddi gi jot ñu laajal ko juróomi dërëm yi nga xam ne moom lañ ko doon laajteel ñu laajteel ko joxal ko Bekkaay Faal Bekkaay Faal daal di ñibbi jël xaalis bi daal di ko delloo sëriñ bi yëkkati njëgu juróom yooyu nga ko doon jox muy addiya cheikh bu Muhammad mu ne ko waa tànt bi de lii lañ la laajal si addi muy fukki junne ak juróom mu ne ko wax ji de kenn doyul ma ci kudul yow loo ma ci wax loolu lay jàpp mu ne ko dama lay laaj ndax xale yi mën nañ doxal lii wala mënuñ koo doxal Bekkaay Faal na ko sëriñ bi xale yi jàmbaar lañ de mën nañ koo doxal ci ginnaaw ëllëg sa la ñëw mu ne ko Alaaji Sidy Mokhtar su ma dundee ak su ma dee ziyaar bii nañ ko saxal Cheikh Sidi Abdallah fekkee na ko Abidin fekkee na ko Xalifa fekkee na ko Cheikh Sidi Ali fekkee na ko am na ñeneen ñoo xam ne macha allah ñu takku lañ fekkee nañ wax jooju baay bu doon wax ziyaar bi sëriñ bi dafa ne baay bu dafa ne dafa bëgg ñu saxal ko waxul na Cheikh Sidi Mokhtar tax saxalal ziyaar bi déedéet waaye dafa ne saxal leen ziyaar bi kooku nag bawul kenn sëriñ bi nee na te lu jiitu loolu mu jël Yaxya mii mu ne ko Cheikh Sidi Yaxya lépp luy fédération te nekk Saalum jël naa ko teg ko ci sa loxo muy Sine Saalum muy Tamba muy feneen jël naa lépp teg ko sa loxo te macha allah dara dajut ci sëriñ bi nee ne macha allah boobu ak léegi ñu ngi doxal ànd ak moom ñi ñaan yàlla bu seytaane dugg yàlla bu kenn arrière yàlla bu kenn gis boppam mu ne ay rakkam góor ak jigéen yàlla de boole na ko ñoom ñu déggal ko lool musuñ werante ak moom ci lenn musuñ xëccoog moom ci lenn moom nag yàlla dafa am nu ko bindee lan la ko bindee mooy lépp loo xam ne soxla nañ ko rek mu bàyyi la koog ñoom mu ne waa juróom bu góor di cheikh bu Mohamed Baye bu noonu la doon def lépp loo xam ne mus nañ koo xëccoo ak i doomi baayam wala ay doomi ndeyam Baye bu bàyyee na leen ko moom nag tànk yooyu rek macha allah lay dox si la bëgg a nekk de mu ne na ngeen ko ñaanal yàlla yéen a gim am ci kër gi yéen a gim am
ci baayam yéene gim am ci rakkam waaye yéene gim am ci taalibeem yàlla na ko yàlla mottali mu ne yaayam ne ko alaaji Sidy boo bëggee sama tëraay neex ca àllaaxira alaaji Sidy bul xuloo bul werante say rakk waaye boot leen waay mu ne bu demee ba mer dikkal ko bu xalaatee waxu waajuram bu jigéen day dellu ginnaaw rek ndax moom amul lu dul moom lay xoolee mooy bëtu ajjanam mooy yaayam dong moom dong maam Cheikh bu dem na jirim yi weet na miskin yi weet na faqiir ya weet na maam Cheikh bu dem na abu jarangay du maam la daa mu ne yoonam ci àjjana ginnaaw bu mu jullee wooram mu ne yaakaaru ci kenn ku dul yaayam kon lépp lu mu ko sant dina ko defal doom ju bëgg baax waaye na topp ndeyam topp baayam mu ne baayam lim ko sant mu ne seere ñépp mu ne toog nañ fii mu ne leen Sidy Mokhtar looy def fii looy def Ndiassane demal toogi cariyaat looy ut fii demal toogi cariyaat lépp dina la fa fekk waaye moom xam na cariyaat moo ko jikk waa cariyaat tamit xam nañ ne cariyaat moo ko jikk subhanallah walhamdulillah la ilaha illallah subhanallah walhamdulillah la ilaha illallah